ndaje mi nag am nañ ci mbégte lool am ci kontante ku ne xam na ne PDS parti la boo xam ne kuy tudd fii politique Sénégal boo ne benn parti rek deuxième moom nga ciy teg mbaa nga teg ko ci ba noppi doo ko jël deuxième teg ci loolu yàlla defal na leen ko aussi dañ koy nangu. Pastef tey nekk benn parti boo xam ne moom it Sénégal kenn du ko lam-lamee ndax daye bi mu am ak leader bi mu am yaakaar naa ñoom ñaar ñooy opposition yi gën a mag fii Sénégal jàkkaarloog régime bi nga xam ne moo fi nekk tey nekk régime dictatorial nekk régime boo xam ne ci li ko neex lay dox nekk régime boo xam ne ci bakkanam lay dox foo ko fekk fu mu fekk loi jalgati ko fu mu fekk bakkanam jaar ci jàll. li ci am solo nag ma bëgg ko cee wax mooy ku ne xam na ne ay élection fii Sénégal mënuñ ko fee taxawal sans Karim Wade sans Khalifa Sall sans Ousmane Sonko loolu moom dana doon loo xam ne kenn mënu koo jàpp kenn mënu koo dégg. réew mi ci guuta la nekk guuta gi waa Pastef ak waa PDS buñ booloowut guuta googu réew mi du ci génn ndax ñaari parti yooyu ñoo yor force yoo xam ne buñ ko boolee cohabitation bi ñuy wax ak réew mi jubbante réew mi ci la aju ndax réew mi fi ñu toll nii faaw ñu am cohabitation à l'Assemblée nationale pour di contrôler action gouvernementale ndax loolu mooy wareefu Assemblée nationale. lii nag dañ koy rafetlu muy pas boo xam ne yéen a ko njëkk a tijji coalition bi ba mu amee ba léegi c'est la première fois Pastef ak PDS daje. yéen nag vous êtes en avance ndax yéen moom borom xel yu rafet ngeen macha allah te da ngeen inspiré ñeneen ñi ñu def ni yéen ndax waa Kër Ñang ay pionniers lañ kon donc du ñuy def lu dul saluer initiative bu mel nii. di inciter ñi fi teew ñëpp ñu def la même chose seen koñ yi ba nga xam ne jaxasoo bi war a am diggante militaire responsable Pastef yi ak diggante responsable PDS yi et d'une manière générale diggante coalition Wallu ak diggante coalition Yewwi bi ñuy nësër ca kaw ñun ñu jëmmal ko fii ci suuf mu war waa Kër Ñang ni mu waree waa Kër Ñang noonu la waree waa Xayra noonu la waree waa Darou Khoudoss kon ñoo ngi ciy woo militant ak sympathisant ak responsable yëpp ñu inspiré wu ci initiative bii nga xam ne waa Kër Ñang def nañ ko ndax ñun lii lañ soxla dynamique bii ngeen jël nii buñ ci inspiré woo jàpp naa ne gagné élection yi lu yomb lay doon te gagné fi Macky Sall wax ngeen ko lu yomb la ndax Macky Sall mooy kan mooy ki nga xam ne barki Dembo Ndiaye recevoir na ñi nga xam ne ñoo jiite pour combat góor jigéen yi fii Sénégal kon donc buñ ne ñoom ñoo ngi reculer seen projet de loi yooyu ñu teg waxuñu dëgg ñoo ngi ciy avancer à grands pas ndax booy demee bay recevoir ay kàngam ci góor jigéen fii ci Sénégal ci palais de la République bi nga xam ne ñoo ko bokk kon donc yow reculer woo yaa ngi avancé te Macky Sall fi mu toll nii li ko dese mooy rapport de force la xam kon nañ ko ci fekk si moom 2011 noonu la taxawee woon Ablaye Wade woo na askan wi pour ñu génn ci mbedd mi 2011 pour Ablaye Wade bañ a def 3e mandat ñun tamit ñoo ngi woo askan wi yëpp ñu manifester ba nga xam ne lii mu bëgg nësaxal opposition bi néewal leen doole dàq kàngam yi nga xam ne ñoo war a dem assemblée di ñu porter combat yi loolu noonu projet boobu mu bañ a jàll. Pastef ak PDS coalition Wallu coalition Yewwi benn lañ te bu élection jotee tey jii li ñu war a gën a leeral sax mooy maanaam député yi nga xam ne ñoo war a faloo Pastef ci liste Ablaye Wade bi lañ leen bind seen i tur département bi. député yi nga xam ne ay député Ablaye Wade lañ yu PDS ci liste Ablaye Wade bi lañ leen di bind kon donc képp kuy voté muy ci Pastef muy ci PDS muy ci coalition Wallu muy ci coalition Yewwi bulletin bi ñuy soxla ci département Mbacké benn bulletin kese la ñu bokk ko ñun ak ñoom muy bulletin bu zone bi am gubu mboq bi. ci waa mouvement ànd fal bii nga xamante ni Sidi Wilane moo ko jiite te ñu bokk ak moom liggéey bi. ndax yaakaar naa depuis bi ñu commencé liggéey ba léegi lépp loo xam ni luy jëmale parti bi kanam la wala mu nekk loo xamante ni luy yokk PDS la toujours Sidi Wilane mu ngi ci. kon Wilane ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci turu Union des Karimistes authentiques ndax yaakaar naa ni Wilane taylewut waa Kër Ñang jaayut waa Kër Ñang ndax ba mu nee leen PDS la ba léegi ci PDS la nekk musta génn biir PDS.
te yaakaar naa tey fekkoon dafa bëgg a tayle waa Kër Ñang wala mu bëgg leneen lum laaj ci politique mën nañ ko koo jox mais dafa am ngor di rester ci parti bi. ndax ñoo sëñ Cheikh ñoo àndoon ci parti bi ba mu demee ne dafa démissionné waaye ñun du tax ñu bàyyi parti bi ñun parti bi moom la ñuy dundal moom la ñuy yëkkati ci parti bi la ñuy dem ndax comme ni ko sëñ bi waxee nii waxaat bari wax la waaye nag il faut ñu am luñ ci laal ndax Macky Sall di ànd ak moom erreur la ndax li tax mu doon erreur Macky Sall li nga xam ne nii réew mi bëgg nañ ko da koo bëggul Macky Sall fitna la bëgg ci réew mi coono la bëgg ci réew mi ndaxte li ñuy bañ ci réew mi mbooloo mi di ko bañ askan wi di ko bañ kilifa diine yi di ko bañ muy góor jigéen mu bëgg koo taxawal ci réew mi loolu dañ koy bañ ba tëdd. coalition Yewwi ak Wallu benn liste la ñuy doon bu ñu nee benn liste mooy képp ku bëgg a woteel Ousmane Sonko wala nga bëgg a woteel président Ablaye Wade ci coalition ci bannière Wallu la ñuy demee fii ci département bi muy bulletin bu son bi nga xam ne yàgg ngeen koo xam képp koo xam ne jël na bulletin bu son bi voté ko na nga xam ne woteel nga président Ablaye Wade na nga xam ne woteel nga président Ousmane Sonko bis boo bàyyee bulletin bu zone boobu aussi jàppal ne ñaari président yëpp bàyyi nga leen woteeloo ci kenn loolu dafa am solo nit ñi xam ko kon daal ngeen xam ne danañ dem ak coalition Wallu ak Yewwi le 31 juillet bi nga xam ne ci weer wi ñuy dugg buñ ca àggee nag nañ ko daan defee rek ndax élection moom surtout ren nga xam ne dafay nekk ci période nawet ñu teel a xëy dem voter su ngoonee ñu sécuriser suñu vote bu ngoonee ñu am victoire loolu yàgg nañ koo xam fii ci département bi kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. ma leen di ñaan rek ñu gën a góorgóorlu ci parti démocratique sénégalais ndax kat Serigne Cheikh Bara Dolly Mbacké dafa jël ay décision am ñu nit ñu jël suñuy décision mooy toog ci biir parti démocratique sénégalais ndax kat suñu àndee ki nga xam ne moom moo yore direction parti bi mu génn parti bi ñun lii suñu wareef mooy ñu toog ci biir parti bi ndax ba ñuy ànd ak parti bi wax dëgg yàlla booba dafa yàgg kon ñuy ñaan rek ñu feddaliwaat kóllëre yi gën a àndaat gën a nekkaat benn jàppantewaat la main dans la main muy coalition bi nga xam ne mooy la grande coalition Wallu ak Yewwi ndax kat échéance yi ñu dëtmal ci kattanu yàlla ak mbaaxam ñu mën caa am majorité absolue à l'Assemblée nationale ndax kat bu ñu amee majorité absolue à l'Assemblée nationale loolu dina mën a indi suñu président Karim Wade et monsieur Khalifa Sall ñu retrouver leurs droits civiques et politiques. ma delluwaat rek di leen ñaaxaat bu baax a baax ñu gën a jàppante ñun coalition bi comme ni ñu ko waxee sànq bañ cee xool ma Samba bañ cee xool ma Demba vive la grande coalition Wallu Sénégal je vous remercie. nañu tàccu ba saal bi xumbu nañu tàccu ba saal bi xumbu macha allah jërë ngeen jëf lii ñoo ko wootee vraiment bi ñu wootee wuy si nañu ci woote bi nga xam ne wala wuy si bi nga xam ne moo gën a nekk lu dal am xel suñ ne waa Yewwi yebal nañ fi ndaw vraiment loolu day sedd suñu xol kon waa population Kër Ñang ñun gagné nañu macha allah waaw gagné nañu li ñu tax a woote jotaay bii nag ñu leeral ko mooy dafa am lu ñu dëgmal wax ji bëri lool wax jooju nag lañ bëgg leeral te wolof dafay wax ne wala Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu dafay wax ne maane fu mu fekkee dégg naa moom dafay tuxu kon ñi daan wax ne Sidi dafa dem ànd ak Serigne Cheikh wax ju dul dëggu la loola dëgguwul ànduma ak képp ko génn parti bi xaw ma génn parti xaw ma génnul parti waaye man Sidi Wilane maa ngi ci PDS ba géej gi fer man naan ko ba mu ne garaj loolu na leer ñëpp insha allahu rabbi élection yii ñu dëgmal danañu ànd Yewwi ak Wallu baatar campagne bi te gis naa fi ñoo xam ne waxoon naa leen ko ci élection yi passé ñoo ngi ci kaw nañ xam ne gaynde gu ndaw gi nag dafa màgg te mu ngi ñëw fekk leen ci kaw nañ wàcc wala ma fekk leen ci kaw waaw nañ wàcc wala ma fekk leen ci kaw gis nga dañuy wax ne
gis nga ku bëgg akara da nga ñeme kaane yéen ko waa Kër Ñang na seen xal daal xam ne am ngeen mbër te danaa bëre incha allahu rabbi waaw danaa bëre damay bëre Kër Ñang kenn dootul leen nax Kër Ñang kenn dootul leen nax Kër Ñang kenn dootul jàll ci seen kaw di jàll Kër Ñang kenn dootul leen dundee lépp lu fi xewati na leen wóor ne askanu Kër Ñang danañ ko xam askanu Kër Ñang danañ ko dégg bu baax a baax a baax loolu nag seen xal daal maa leen ko wax. dañuy wax ne ñoo xam ne dañuy yendu ab tëddeenkat dañuy yëkkatoondoo élection yii ñu jëm suñ Xaadim yow mi nga xam ne yaa fi teewal tey Pastef nañ xam ne ñoo bokk lu ñu bëgg-bëgg bi mooy bëgg-bëggu askan wi su fekkonte ne sama jëmmi bopp yii rek du ma dugg ci terrain politique mais tey boo génnee dem ci sancaan yii sa yaram dafay daw am na ñoo xam ne buñ tegee añ duñ teg reer am na ñoo xam ne buñ tegee ndékke duñu teg añ te lan moo leen ko teg Macky Sall Mbacke yu fay ñoo ngi koy interpellé ne ko bum waxati yoonu murit mu jëm ci Macky Sall sëriñ bi politigul loolu kenn loolu na ci ñëpp bàyyi xel su demee bay politique na wàcc ci terrain bi suñu mairie bii di mairie Touba ñoo ngi sàkku ci sëriñ bi ndaw yii nga xam ne daan nañ liggéey kii jiite mairie bi tax na liggéeyatuñ ku ci lapp-lappi nekk ci rajo yi mu jël la fal la ci mairie ba def la ab conseil ngay lagari suba ngoon kenn yoratu ci sa ndey kenn yoratu ci sa baay loola nañ ci maire dimbale te gis nañ ko am nañ ci preuve yu leer nañ suñu wooyee tey danañ dem ne ko diw ak diw gis nañ ko muy lagari ci ko commune bi te liggéeyu fi dara te conseil lañ leen fal te loolee war nañ ciy jug bu baax a baax ab dëkk ay ndaw a ko yor am réew ay ndaw a ko yor liggéeyay tax maanaam am réew jëm ca kanam mais ay ndaw doo leen jël di leen tappale loo di leen tiñaaloo di leen naafeqloo loolu nañ ci bàyyi war xel kon loolu ñoo ngi koy yóbbante maire na ci jot ndaw ya ca commune bay lagar yi nañ fa jógee dem liggéeyi kilifa yi diine yi nañ wax ak Macky Sall ndax bu ñu waxut ak Macky Sall réew mi fitna dana fi yeew Macky Sall du ndey nit ñi Macky Sall du bàyyi nit ñi Macky Sall du ndey nit ñi Macky Sall du bàyyi nit ñi am réew lañ ko dénkoon ñu ko dénkoon doyal nañ na leen ko delloo loolu mooy jàmm ji beneen bi ci topp mbooloo mi nañ ràññale ne ñaar la woon sëriñ Cheikh la ak Cheikh Abdou Bara Dolly léegi coalition bi Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko jiite Cheikh Abdou Bara Dolly bu ngeen ma gisee tey mandarga bi ma def tey mooy Cheikh Abdou Bara Dolly moom mooy solo nii Cheikh Abdou Bara Dolly mooy solo nii kon kii moo jiite suñu coalition bi kon na ko ñëpp xam ànd ko ak soxna Assou Mbacké moom Sëñ Abdoulahi borom dër bi ñun ñi nga xam ne yàlla dafa dogal ñu bokk bëgg-bëgg bokk gëm-gëm bokk benn parti kan mooy suñu parti mooy PDS kan moo jiite parti bi Ablaye Wade ko jiite nañu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóor a doo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu